Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si benn mettre en jour bu bees boo xam ne WhatsApp def na ko muy mise à jour bu am solo bu am important boo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne bëgguñu di utiliser application yu bari si seen téléphone. Nouvelle mettre en jour bi da lay permettre nga am deux comptes WhatsApp si même WhatsApp bi si même application WhatsApp bi nga xam ne yaa ngi koy utiliser par exemple bu fekkee ne yow da nga yor deux puces maam Orange ak li nga xam ne moo di Free léegi même benn application WhatsApp bi mën nga see tijji deux sa ñaari numéro yëpp si même application bi nga koy utiliser voilà sans autant que ngay télécharger beneen WhatsApp. léegi bu fekkee ne da nga bëgg am mettre en jour boobu si sa téléphone c'est très simple léegi bu fekkee iPhone ngay jël da ngay dem App Store bu fekkee ne Android nga dem Play Store léegi day dem suñu Play Store ñu xool boo xam WhatsApp bi ma ngi laaj mettre en jour léegi bu ñu tapé WhatsApp léegi bu dee day laaj mettre en jour boo duggee da lay fi mu def ouvrir léegi da nga gis mu defal la mettre en jour léegi nga cliquer fi mu defal mettre en jour léegi comme que ñun def nañ mettre en jour suñu WhatsApp ba pare léegi day cliquer directement ouvrir léegi buñ cliquer ouvrir voilà bépp mettre en jour boo xam ne WhatsApp def na ko avant que nga koy am il fallait que nga def mettre en jour ba pare léegi buñ cliquer ouvrir moom moo nekk nii voilà léegi suñu WhatsApp moom moo nekk nii léegi day dem si 3 points yi nekk si kaw léegi ñu cliquer 3 points yi léegi ñu cliquer paramètre léegi bu ñu cliquer paramètre voilà léegi option yi moom moo nekk bi léegi ñun option bii moo ñu intéressé muy option bi ñu defal compte léegi bu ñu ko cliquer voilà léegi fii la leen dil léegi da ngay xool option yi par benn benn nag voilà léegi am na notification vérification changer le numéro demander info ajouter un compte supprimer le compte léegi bii moo ñu intéressé fi muy defal ajouter un compte léegi day cliquer fi muy defal ajouter un compte léegi boo cliquer ajouter un compte ma ngi lay defal sa premier WhatsApp moom moo nekk nii voilà par exemple bi nga tijjee WhatsApp Orange bi moom moo nekk nii léegi bu fekkee ne sa numéro Tigo bi da nga ko bëgg a tijji da nga see bëgg a tijji WhatsApp da ngay cliquer fi mu la defal ajouter un compte léegi nga xaar bu chargé wu léegi bu chargé wu da lay diriger si beneen comme si que yow da nga yor sa télécharge WhatsApp bu bees voilà léegi da lay diriger fii pour nga dugal sa numéro de téléphone léegi ñu patienté mu ñëw voilà léegi bu patienté léegi ñu cliquer fi mu defal accepter et continuer léegi bu tijjee fii dañuy cliquer accepter et continuer comme si que ñun dañoo télécharger WhatsApp bees léegi ñu dugal numéro téléphone bi nga xam ne moom lañ bëgg a utiliser suñu deuxième numéro bi léegi ñu dugal suñu numéro téléphone voilà numéro bi nga xam ne nag actuellement moom mooy dox nii wala mooy dox si WhatsApp bi boo ko bëggee tijjiwaat si bu fekkee moom nga dugalaat nii voilà boo paree bële day déconnecté mais nag da ngay dugal numéro boo xam ne yow maam amoo gos WhatsApp wala da nga bëgg yor ñaari numéro de téléphone léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone léegi bu fekkee ne données yi da nga ko sauvegarder woon pour nga bañ a perdre benn discussion wala benn message léegi mën nga dugal sa li nga xam ne moo di sa sauvegarder pour nga jotaat bépp message boo xam ne defoon ko voilà pour nga xam nag ni ñuy sauvegarder say message WhatsApp defoon nañ si vidéo voilà boo demee suñu page YouTube nga voilà da nga gis léegi bu fekkee ne da nga bëgg a sauvegarder données yi voilà ñun par exemple bëgg ñu sauvegarder benn données dañu bëgg a continuer rek mais boo bëggee sauvegarder données rek automatiquement boo duggee da ngay dugal sa email daal di dugal li nga xam ne moo di sa sauvegarder léegi bépp message boo amoon nga ko danga dina mën a ñëwaat mais boo sauvegarder rek sa message yëpp da ngay perdre doo si amaat benn discussion pour voilà léegi ñu patienter léegi bu patienter dañuy détecter suñu compte email léegi da ngay dugal tur bi nga xam ne moom nga bëggee dugal sa tëjee sa WhatsApp léegi ñu def Like Mobile léegi ñu patiente léegi ñu dugal Like Mobile ñu patiente léegi ñu patiente mu ñëw mu ngi defal ajouter un compte veuillez patienter léegi ñu patiente parfois mën na nekk ci problème de connexion bi léegi dugal nañ suñu ajouté nañ suñu beneen compte WhatsApp ci même WhatsApp bi nga xam ne moom lañ utiliser léegi suñu par exemple suñu WhatsApp Tigo bi moom moo nekk nii bu ñu duggee stat yi nga xam ne moo fi nekk moom moo nekk nii bu ñu duggaatee discussion yi nga xam ne moom lañ def moom moo nekk nii léegi bi mooy suñu deuxième WhatsApp bi nga xam ne moom lañ utiliser léegi am na ñaari compte WhatsApp ci même WhatsApp bi te
télécharge wuñ beneen WhatsApp. voilà léegi boo bëggee def say conversation say message yëpp mën nga ko def si sa numéro Tigo bi sans toog muy yàq dara si sa li nga xam ne moo di sa WhatsApp. léegi mën nga di continuer di connecté fii nii te du joteeg dara sa WhatsApp bale ne le du yàq dara si li nga xam ne moo di sa WhatsApp bi nga xam ne kenn nga ko si sa numéro Orange bi. léegi boo bëgg na dugg contact wala groupe bépp foo bëgg a dugg rek mën nga fa dugg nga def say conversation WhatsApp te du yàq dara si li bi. léegi bu fekkee ne da nga bëgg a retourner wala da nga bëgg a changer waat ñëwaat si sa numéro Orange bi nga xam ne moom nga daan connecté, c'est très simple. da ngay dem si 3 points yi nekk si kaw nga cliquer fi mu la defal changer du compte wala changer de compte. léegi boo defee changer de compte automatiquement boo patienté rek da lay indilaat sa numéro bi nga xam ne moo di sa numéro li nga xam moo di numéro Orange bi. léegi numéro Orange moom moo nekk nii. léegi mën nga continuer waat di defar say message say di def say conversation te du yàq dara si WhatsApp bële. léegi bu fekkee da nga bëgg a tourner waat si sa Tigo bi c'est la même chose da ngay ñëwaat 3 points nga ñëw changer de compte. léegi da lay indilaat automatiquement fi nga xam ne moo di sa numéro Tigo bi. léegi mën nga am possibilité am benn WhatsApp bi si même application WhatsApp bi sans autant que ngay télécharger beneen WhatsApp di feesal sa stockage li nga xam ne moo di sa stockage téléphone. léegi sama gars yi yaakaar naa vidéo boobu astuce bi dina intéressé ñi nga xam ne dañuy bëgg di utiliser WhatsApp te duñ bëgg di télécharger application yu bari si seen téléphone. léegi foofu lañ yemale vidéo bi di leen jox dig daje si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile. jaa ngeen jëf à la prochaine.